santaat yàlla bu baax ci mbooleem ay xéewalam. def naa Papa Seyna démb li ñu doon waxtaane muy góor di mu yéegee à la barre li nga xam ne moom la njëkk yëkkati ci ay kàddu te lépp dafa doon tourner autour d'une introspection par rapport ak li nga xam ne kilifteef gu ko yàlla jox la. ci tënk mu wax ni moom góor bi mu nekkee xale ba ni muy màggee ñu ngi dëgtal ci ay noppam nekk yow yaay kilifa, waaye nag bi ñuy dëgtal ci noppam nekk ay yaay kilifa boobu ba léegi kenn mësu kaa waajal ci kilifteef googu nan la ko war a gérer. si la wax ni nag moom góor li koy yombalal tâche bi mooy mu xool kilifa gu mat kilifa ni muy comporté woo mu jël exemple ci moom def ko muy référence. ci la wax ne nag gisul kilifa gu ëpp yàlla te it gisul kilifa gu mat gu gën a mat yàlla, moo tax yàlla lay jël def ko muy référence am, xool yàlla ak kilifteefam si ñi mu yilif naka la koy doxale amaana dina ci mën a inspiré wu, même si xam na nag yàlla moom laysa ka mislihi shay'un, amul kenn ka nga xam ne mel na ni yàlla. moo tax démb loolu la ñu doon waxtaane. waxoon naa ne nag mën nañ ko tënk rek li mu wax ci li Mamadou Bara Samb wax te bind ko ci wayam ba muy way bi mu tuddee dagaan. defe naa li mu ko tijjee rek doyoon na sëkk ngir képp kenn su ñun mën ci inspiré wu bu fekkee da nga bëgg yilif sa njaboot naka nga war a doxalee ak ñoom. ndax wax na ci ay mbir yu bëri ya nga xam ne dalay wan ne yàlla ku tedd la, wan ne la yàlla ku am patience la, wan ne la yàlla ku am yërmande la, wan la aussi itam que ne yàlla ku am ñeewante la jëm ci ay jaamam, mais itamit yàlla jéggalaakoon la. moo tax yii mu lim yëpp mu mën kaa def ba pare ëlbatiku jàkkaarloo wat ak yàlla di am yaakaar ba tey ci moom. moo tax yooyu nag bu fekkee xam nga ko nga bëgg jëflante ak nit ñi peut-être dina la guider. nit nag bu mu jógee ci loolu mooy def ni man société bi ni ma comprendre loo woon kilifteef, dama yaakaaroon ne kilifteef lu ma war a utiliser la ngir fuuy. maanaam boo xoolee ñu bëri ak kilifteef moom fi mu leen di yëggal mooy c'est ak fuuy la leen di jëme. ngay gis parfois nit bu takkee soxna ci tàkkusaan nga commencé mu naa waa léegi man kilifa laa, mu xamul sax li muy ñoddi noonu nan la toll ak fan la jëmee ak moom. waaye góor bi mu waxee loolu ba pare def ni man bu fekkoon ànd naa ak sama sago, bu fekkoon xalaat naa tuuti dinaa war a xam ne man au fait li ma yaakaaroon mënul demee noonu. ñu ne que lan moo tax nga wax ko, mu ne au fait bi ma analyser sama diggante man ak jigéen maanaam sama soxna, ma analyser aussi sama diggante man ak sama doom, waroon naa xam ne au fait yellul yàlla dama jox pouvoir bi te amul leen du muy séntu ci man. ñu ne que lan nga bëgg wax, mu ne dangay xool jigéen man jàmbur laa ci moom, xamantewuñu ci Aadama ak Awa, léeg-léeg duñu bokk dara, ñu xëy benn tàkkusaan ku jigéen kooku bàyyi léppam, moo xam yaayam papam ay mbokkam ay rêvam bàyyi léppam ñëw ne man lay seet man góor. yemu si moom ku jigéen ki bu mu ñëwee mu jël sant baayam sànni fële jël sama sant man góor di ko wuyoo. waaye yemu si moom ku jigéen ki itam bi mu ñëwee mu commencé di ma obéir, maanaam di ma topp, lépp lu mu ko digal mu def, lépp lu mu ko tere mu daal di bàyyi, te pourtant ab jàmbur laa woon ci moom. waaye tamit yemu si ku jigéen kooku liberté sax amatu ko, ba bu waree génn dem fenn il va falloir que mu tàgguma man mi nga xam ne ab jàmbur laa woon, tant que autorisé wu ma ko du dem. ba yàlla ak ab yonentam jàngale na sax moom ku jigéen ki bu fekkee génn na te tàgguma ak rëbb moo ko ciy fekk. yooyu pouvoir yëpp yàlla jox ma, man waroon naa xam ne lii kat du pouvoir bu ma jox pour noonu kase. sàkkamtuma laa nag mu di ma toggal, di ma fóotal, di ma toppatoo, di ma defal lépp la nga xam ne soxlaa naa ko. kon man góor bu ma jëfandikoo woon sama xel tuuti rek war naa xam ne pouvoir boobu yëpp yàlla joxuma ko c'est par hasard noonu. waaye itamit sama doom mu jékki saay juddu, xaw ma sax nan la yàlla def ba créé ko ci biir waajuram, ma jékki saay rek gis ko mu juddu. doom jooju nekk sous ma responsabilité, doom ji maa koy tànnal tur bu muy wuyoo, doom ji sama sant lay wuyoo, doom jooju noonu maa koy yónni di ko defloo sama mission yu ma neex.
doom jooju itamit lépp lu mu am ci alal mën lay ñëw di ma ko teree la ngir lan ngir wut ngërëmal yàlla. doom jooju itamit diina jàngale ne man bu ma meree yàlla mer bu ma kontaanee ci moom itamit yàlla kontaan. kon mën góor encore une fois bu fekkoon xalaat naa tuuti rek war naa mën xam ne yàlla pouvoir boobu noonu joxuma ko par hasard. mu ne kon procès bi daf may fàttali lan moo waral pouvoir boobu yàlla jox ma ko ndax kat en réalité njaboot dénkaane la kon njaboot dénkaane la mu am la nga xam ne moom dénkaane boobu dafa am lu ñu war a def ci moom yàlla jox la pouvoir boobu ngir nga koy utiliser moom soxna si ak doom ji ni mu la neexee dafa am la nga xam ne yàlla daf koy xaar ci yow nga war ko def ci ñoom. boo ma bëggee comprendre mooy misaal mi ma joxe woon xam ngeen bu ngeen nekkee ci réew mu ngeen fal président pour mu liggéey day fal ay ministre ya nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi ministre boobu dañu koy jox alal jox ko pouvoir mais alal ak pouvoir bi ñu koy jox c'est destiné à quoi ministre bi nga xam ne jox nañ ko alal jox ko pouvoir est-ce que alal jooju ak pouvoir boobu dañ ko jox pour mu def lu ko neex lan moo tax ñu jox ko dafa am mission bu ñu ko sant mission bi ñu ko sant pour mu mën ko defal moo tax ñu jël alal jox ko nekk def ko ci mission bi jël pouvoir jox ko ne ko ngir ñu faciliter la li nga xam ne mooy mission bi nga xam ne moom lañ la dénk kon waajur itamit loolu mooy misaalam pouvoir bi nga xam ne moom la ko yàlla jox ci kaw jigéen nekkul ngir muy jël jigéen di ko def loolu lu ko neex moom déedéet ministre bi alal ji du pour mu koy jël di ko jëfandikoo moom pour askan bi la yow itamit pouvoir bi ñu la jox ci kaw njaboot gi dañ la jox pouvoir pour nga utiliser ko à leur profit kon pouvoir bi ñu la jox du pour sa intérêt yow mais pour ñoom sax seen intérêt la ñoom léegi nag ministre boobu xam nga lan moo koy dimbali à chaque fois muy xalaat li ñu naan ay audition parce que nag boo nekkee nguur ba wàcce nag dinañ la auditer boo jëloon kon pouvoir boobu di ko jalgatee nu mu la neexee jël alal jooju di ko jalgatee nu mu la neexee di ko pasaree bés dina ñëw nga am problème muy bés boo wàccee ba ñu war laa auditer foofu ngay amee ay problème yow kilifa itamit loolu moo lay xaar yàlla bi mu la joxe pouvoir bi jox la alal ji lépp jox la lépp ëllëg itamit yàlla da la war auditer demande la ay compte par rapport ak pouvoir bi mu la joxoon lan nga ci def kon kilifteef li ma bëgg wax mooy mën na laa alak wala boog mu texel la bi mu la si def nag yow yaa koy choisir moo tax da ngay dégg yàlla naan ñoom boo demee ci sourate 66 verset 6 yàlla lii la wax mu ne ô vous qui avez cru préservez vos personnes et vos familles d'un feu dont le combustible sera les gens et les pierres surveillés par des gens rudes, durs, ne désobéissant jamais à Allah en ce qu'il leur commande et faisant strictement ce qu'on leur demande. yàlla nee nañu yéen ñi nga xam ne yéen a gëm mu ne na ngeen fegal seen bopp waaye itamit ngeen fegaaleel seen njaboot li nga xam ne mooy safara te mu ne safara soos noonu lay matt ma nit ñi lay doon ak ay dëj yàlla na kon yow waajur safara soosu na nga ci fegal sa bopp maanaam na nga jéem a liggéey lu la ci muccal waaye ba mu yem ci yow sa njaboot itamit na nga leen fegalaaleel loolu kon da ngay gis ne encore une fois yow góor yaa am responsabilité wu jéem a attu sa njaboot ngir jéem a dox seen diggante ñoom ak safara waaye yemu si yàlla dafa wax sourate 64 verset 14 mu ne ô vous qui avez cru mu ne vous avez de vos épouses et de vos enfants un ennemi prenez-y garde donc yàlla ne yéen ñi nga xam ne yéen way gëm ñi na ngeen xam ne am na ci lenn seeni jabar ak seeni doom ay noon mu ne lenn seeni jabar lenn seeni doom seeni noon lañu moytu leen lépp ndax ngay comprendre aaya bi da ngay demaat ci sourate 63 verset 9 yàlla di la fa waxaat lu mel noonu mu ne ô vous qui avez cru boo seetloo à chaque fois yàlla buy wax way gëm ñi lay waxal ci li ma fi wax nii yëpp mu ne ô vous qui avez cru que ni vos biens ni vos enfants ne vous distraient du rappel d'Allah et quiconque fait cela alors ceux-là seront les perdants mu ne yéen ñi nga xam ne yéen way gëm yi seen alal ak seeni doom bu mu leen soxlaal ba taxaat leen ak li nga xam ne mooy fàttali ko yàlla mu ne képp ko def loolu ñooñu ñooy ña nga xam ne ñoo yàqule kon yàlla bu naan lan sa jabar wala say doom ñenn ñi say noonu lañ li muy bañ mooy mu taxaat si diggante ak moom borom bi kon say devoir yi la war jëm sa njaboot gi boo ko def ëllëg boo moytu si diggante ak sa borom dina am ëpp rëq-rëq moo tax yàlla waxaat ne ba pay ne vos biens
et vos enfants ne sont qu'une tentation mu dellu ci li ma doon wax démb mu ne na ngeen xam ne seeni seen alal ak seeni doom ak nattu la ay tentation la kon loolu doon la nga xam ne encore une fois mën na la pousser ba nga am ngërëmal yàlla mais itamit noonu na la mën a yóbbu ba nga dugg ci sànjum yàlla kon képp kenn su ñun surtout nga nekk góor da ngay war bàyyi xel loolu mu ne nag man góor bu ma tegee lii yëpp sama kanam lenn na laay laaj sama bopp mooy est-ce que man ànd naa ak sama sago est-ce que man way naa ñu ne que lan nga bëgg wax mu ne yàlla dane daf ma jox pouvoir boobu ngir nit ñi nga xam ne ñoo nekk sous ma responsabilité moo xam ku jigéen ki la moo xam sama doom la ngir ma teg leen su yoonu njub mu ne kon man est-ce que way naa bu fekkee damaa dem ba ñi ma waroon a xërtaat ci yoonu njub ma fekk leen su yoonu njub ma leen fay génne di leen dugal ci weneen yoon ñu ne ko góor lan nga bëgg wax mu ne kon man est-ce que way naa jamono ji nga xam ne sama soxna mu ngi muuru ma waroon ko encourager ci muuru bi ma naan kan déedéet dindil muuraay la ndax muuraay bi neexuma est-ce que man way naa mu ne man góor est-ce que ànd naa ak sama sago sama soxna mi nga xam ne man maa ko waroon muuruloo maa ko waroon solloo lu jot maa ko waroon solloo lu yiw yàlla dimbali ma defal ma tawfee ba moom muy commencé songu yoonu diini du sol lu yiw du muuru du sol lu jot man sama topp sama bakken ma naan kan bàyyil li ngay sol di jël sama soxna di ko xaawiloo ay cëram di ko sol loolu gàtt di ko sol jiin dem ba sax man léegi meeche ma ko waroon tere man ma koy jëndal est-ce que way naa mu ne man góor li ma waroon itam si sama doom mooy itamit ma xirtal ko ci yoonu diine waaye léeg-léeg man góor ci boppam maa koy influencer ba muy dem ci yoon nga xam ne warul ku jigéen ki nga xam ne xale la wala ku góor ki nga xam ne xale la kooku booy dem soirée ku koy paasal léeg-léeg kan moo koy paasal waajurum wi ko jur muy jël alal jox ko ne ko demal nga fawi ji yow mi ko waroon préserver ba du tàbbi ci loolu yaa ko si encouragé muy laaj moom est-ce que way na ku góor ki nga jur Yonent alayhi salaam ne la bu ngeen di wattu bu leen wattu wet bàyyi wet bi yow maa ibri nga am irresponsabilité jël sa doom yóbbu ko ba ci coiffeur bi mu koy coiffé di ko wat dégradé est-ce que way nga kon li ma bëgg wax mooy waajur wi nga xam ne prendre na conscience si li nga xam ne mooy responsabilité yi nekk ci kawam mooy ki nga xam ne à chaque instant njaboot googu pouvoir bi mu am ci ñoom mu ngi koy utiliser ngir teg leen ci yoon wi nga xam ne moom la yàlla gërëm waaye nag est-ce que loolu la ñu nekk di ko gis est-ce que loolu la ñu nekk di ko gis mu ne kon man góor bu fekkee lii nga xam ne mooy sama kilifteef bëgg naa ko matal si njaboot gi fi mu war a commencer mooy man déjà ma jug ndax booy jàng li ñu na leadership dañ lay wan ne la bokk na ci pilier leadership mooy ki nga xam ne mooy leader bi il va falloir que mu mën a influencer ñi nga xam ne ñoom la jiite kon yow en tant que kilifa pour nga teg sa njaboot wommat leen ci yoonu diine il va falloir que yow déjà nga am diine ndax bu fekkee amoo diine ay contre valeur la yoo xam ne yaa ngi koy jox sa doom muy la ma doon wax baax na nit ki yow amoo diine nga da ngay jéem a dabaatal si sa doom waaye conséquences yi après day ñëw ndax la zina xam say waxoon rek mooy ñëwaat mu ne le fait que nga bëgg jàngal sa doom nan kan del def li ma lay wax te bu xool man li may jëf mu ne loolu non sens la ndax xale bi kat moom nekkul kuy déglu li ñuy wax mais kuy toppandoo li nga xam ne mu ngi koy gis la kon yow waajur li ngay jëf loolu lay toppandoo kon yow bu fekkee bëgg nga ko jubal moom doom ji fi ngay commencer déjà mooy yow sa bopp nga tegu ci yoonu njub mais jël sa doom yóbbu ko mu jàng alxuraan mais bu ñëwee ci kër gi lan ko doon jàngal fër bu ñëwee yow contraire bi lay gis si yow kan lay topp du topp oustaz bi yow muy bàyyam yow lay topp moo tax doom jooju bu fekkee bëgg nga kaa xiirtal si ak njub foog yow déjà nga mën a jub boo jubee ba pare nag dina yomb après yow nga nekk une référence si moom bu boobaa nag après leneen ni day yomb mooy nga commencé leen xiir sa jaamu yàlla mais waajur wi nga xam ne fajar jot na mu tëdd di nelaw ba naaj bi tàng mu ñëw lalal sa jaadaam jàkkaarloog naaj bi di julli mais kooku est-ce que dina fasal doomam di yeewu fajar di julli parce que baayam mooy référence am bu gisee ne papa moom day tëdd ba naaj bi tàng mu soog a yeewu julli moom du trouver benn problème si moom tam mu def ko bu gisee ne moom itamit waajur wi ko jur day làmmiñam dafa fecceeku ba lu ko neex lay wax mais moom itamit est-ce que dina yomb mu yar làmmiñam noonu itamit ci jikko yi nga xam ne islam mu ngi koy jàngale yëpp kon bu waajur bëggee teg doomam si yoonu njub la mu commencé mooy déjà moom mu jub mën a nekk référence ba pare nag soog leen ci xiir
mu ne man góor li ma naroon dal nag mooy li Yonent alayhi salaam wax ne moytu leen a sonnandoo ak way sonn yi ëllëg ngeen ñàkkandoo ak ñoom. ñu ne ko yow góor lan nga bëgg wax mu ne au fait man góor dem naa ba sama tur sax man li muy signifié mooy mettit. góor dem na ba turam li muy signifié sax mooy mettit ba nit ki sax bu ngeen ko gisee muy def yenn yi lan ngeen koy wax defal yëfi góor. lan mooy yëfi góor mooy lu metti. kon man góor dem naa sax ba sama tur nekkatul tur nii rek mais sama tur sax idéologie la au fait man ton sama tur li mu signifié mooy lu dëgër lu metti. man góor itamit aw ma fenn fa nga xam ne sañ naa faa taxaw di jooy donte situation yi léeg-léeg dina tar. xam nga jigéen mën na am problème dem ci moromu jigéenam di waxtaan ak moom ay problème am mu koy consoler parfois sax mu câliner ko. ban góor moo sañee dem ci moromu góoram naan da ngay câliner kan moo ko sañ pour dire que ni góor yàlla moo ko nattoo loolu surtout société bi ñu nekk say problème yow kese yaa ko gérer. góor mooy ki nga xam ne day xëy di dangi si biti lu nekk mu daj ko sa ay coono te la muy daj yu ci bëri ña nekk ci kër yi moo tax mu koy daj te nag bëtam saa bu xonqee moom góor amul kenn ku koy nax ndax ay jooy sañu ko bu jooyee sax ñu ne ko xanaa doo góor. mu mel ni moom góor amul ay ressenti mu mel ni moom góor yàlla amul lu mu ko bindee te nag yàlla bu muy wax keroog sa jigéen ña la ñuy wax ne ñun ay kawteef yàlla lan la yàlla wax dana ñi di leen bind pour lan pour ñu tranquilliser góor. kon góor am na fu muy toll fa nga xam ne day soxla ka nga xam ne moo koy soulager soxla ka nga xam ne moo koy dimbal soxla ka nga xam ne moo koy dëfal kon moom góor day am ay problème mais société bi ñu nekk est-ce que góor gëm na ne dafa war am problème déedéet ay rongañam kenn du ko gis li muy dund lu mu tar ay rongañam kenn du ko gis kon góor encore une fois synonyme mettit la du jooy du ñaxtu. te nag lépp lu ñëw moom góor lañu koy askanale moo tax mu ne góor man bu ma moytuwul kon damaa nar a sonn ci àddina ëllëg itamit ma bokk sa ñi nga xam ne dañuy sonnaat mooy sonnandoo ak way sonn yi ëllëg ma ñàkkandoo ak ñoom nekk ci àddina di dangi lu nekk ma daj ko aw ma noflaay damay daw dépense fu nekk ma dugg fa léeg-léeg dinaa dem ci bërëbu liggéeyukaay yi sax nit di wax ak man na nga xam ne bëgguma ko mais ma jël sama orgueil ma ranger ko te xam ne damaa am ay responsabilités yow ma war te foog ma matal ko. man góor bi ma nekkee célibataire sax tane woon na ndax bu ma neexee mën naa xëy sama yaram am nu ma def mu ne tey lu ma liggéey sentiruma ko waaye depuis ma am responsabilité yor njaboot sañatuma ko. ma feebar damay liggéey ma ñàkk feebar damay liggéey ma sonn damay liggéey ma ñàkk sonn damay liggéey ma am envie liggéey damay dem ma am envie tamit damay dem kon dem naa ba sama sort dépendretul ci man sama njaboot gi la dépendre léegi nag li tax mu ne dafa nar a sonnandoo ak way sonn yi ëllëg mu ñàkkandoo ak ñoom mooy nga dangi ci àddina lépp lu la waroon si njaboot nga koy def liggéey tabaxal leen kër di leen dawal lu nekk nga defal leen ko ba manqué wuñ dara ëllëg nga dara dem ci yàlla ñooñu nga doon sonn di leen dawal ñu di la poñe di la yóbbu ci kanam yàlla naan kan yàlla kii moo doon sama waaju jëlal sama àq ci moom ñu ne laa dugal safara ndax kii taxoon nga doon sonn ci àddina sa soxna mi taxoon nga doon daw lu nekk nga daj ko coono si kaw coono nga daj ko ngir moom ëllëg nga nar a dem ba ci kanamu borom ba waroon fa am noflaay yàlla ne la doo noppal ko jabar jooju moo lay poñe yóbbuwaat ci kanamu yàlla di fa wax nga xam ne ëllëg moo la ndar dugal safara kon yow góor nga nar a nekk ci àddina sonn bëgg nar a dem àllaaxi dafa sonn loolu est-ce que xel nangu na ko léegi lu ñu siy muccal lan moo la ciy muccal mooy kon li ma wax démb savoir prendre ses responsabilités lépp lu la war nañ ko def société bi ñu nekk nag boo fi nekkee góor di leen sóoraale say responsabilités doo ko jël da nga yor sa doom ci jigéen di ko jéem a wattu di ko jéem a yar comme ni islam tëralee ñu yar ko ñu naan la da nga compliqué torop bàyyi ko xale la yàlla ngi lay xaar bàyyi ko xale la boobu ëllëg mooy dugal mën na dugal ñu bëri safara ndax da nga koy bàyyi muy màgguwaale loolu dem ba mu doon jikkoom mu dem ba nag bokk ci moom mënatu ko bàyyi ëllëg mu nar laa poñe di la kalaame ak yàlla kon naka la ñuy def pour bañ a sonn fii sonn fële mooy encore une fois prendre nos responsabilités kon yow góor li la war mooy sa njaboot lépp la nga xam ne diine tëral na pour nga comporter ak ñoom na nga ko xam nga jëm kaa jëfe ca la nga xam ne moo la war ca doom ya la nga xam ne moo la war sa soxna ya bul bañ nag itam ku la mere
ndax buñ la merewul fii ëllëg yàlla moo la nar a mere te merom yàlla nag daw kaa gën lu ne naka borom lax di waxee rek daw meram ku mu mën a doom ci àddina ci mbindaafu ni jarul ngay dugg sànjum yàlla kon li nga war a defal mooy doxal say devoir dinañ la mere nag waaye nag jar na ko kon kilifa boo nekkee ak sa njaboot waroo doxalee na nga xam ne da ngay xool li leen neex ñoom njaboot mooy la ma laajoon bés yërmande si njaboot naka la ñu koy nattee yërmande naka la ñu koy nattee ñun dañu yaakaar ne yërmande lu neex kase la léeg-léeg dinañu def lu naqari te pourtant yërmande la yàlla ci yërmandeem bokkul mu teg ñu feebar lan la yonent alayhi salaam wax nee na waxuma ay feebar mais ndig bu leen jamee sax yàlla da leen ciy bindal yiw sakkantuma la feebar bu leen yàlla teg ngeen koy muñ yëpp yiw la kon am na sax yu naqari yi nga xam ne yàlla moo la koy teg te yiw la yéene ndax loolu la yàlla wax yonent bi wax dane yàlla bu bëggee nit da koy teg ay nattu moo tax ngeen dégg ñu naan nattoo di kerkeraani aw lu yaayi ku weddi laajal xayrul anbiyaay nattu yooyu moo la yéegal moo tax ñu naan la yàlla ku mu bëggul yéegal du la nattu da lay bàyyi rek ngay dund yéen di ngeen dégg lekk-lekk ñu naan yéen ni kilifa diine yi buñ naan toog journée dara dalu leen dañ naan est-ce que yàlla merew leen ndax nattu bi la yàlla teg moo la yéegal waaye est-ce que tey ñu nangu nañ loolu déedéet ñu nag tey dañoo bëgg lépp facile du demee noonu nag addina te diwul noonu yàlla ku mu bëgg yëkkati da lay teg yenn natt yi ngir mën la yéegal moo tax encore une fois yenn yi boo si sóoraale nit ñi def ci li nga xam ne moo la war beneen point bu góor wax nag mu koy tëjee mooy mu ne bokk na société bi déjà li mu ko yóbbu bu mu lënt si boobu mooy ak kilifteef mu ne waaye am na beneen ba nga xam ne man société bi itamit man góor daf ma si boyal ñu nekk lan nga bëgg wax mu ne dafa am ay moy ya nga xam ne yàlla moo ko tere góor tere ko jigéen mais man société bi moo ma yaree na nga xam ne damaa dem ba yaakaar ne man góor bu ma ko defee garaawul mais si jigéen rek la garaaw ñu nekk ban bàkkaar ngay wax mu ne yàlla moo ne ni ngeen sori li nga xam ne mooy njaaloo wala taqrabu zina yàlla waxul ne bu leen njaaloo de bu leen ko jegeñ la wax waaye xoolal ñun société sénégalaise njaaloo góor ak jigéen góor ne man société sénégalaise ni ma yaree mooy ku jigéen kuy njaaloo moo bon mais man ku góor moo ko defee amul benn problème ngeen baal ma ci exemple bi ku góor bu fekkee dafa tooñ ku jigéen ba mu am si doom hors mariage kan la ñuy sëkk le plus souvent kan la lan moo tax bakkaar bi si jigéen la aram si kan la aram si ñoom ñaar ñëpp li gën a garaaw mooy maa Ibra day dem njaaloo ak ku jigéen moom mooy ñëwaat toog nan ku jigéen ko ma njël njaaloo ku bon la lan moo tax mu ne parce que daf ma bàyyi ma tëdd ak moom yéen ñaar yam xaw ma ndax bàyyi ngeen ci xel moom ku góor ki ànd ak ku jigéen ki def li yàlla de tere mooy ñëwaat di ko xas ne kooku daa def nangam moo tax kooku daa bon mais moom nag kon loolu du bàkkaar ba nga xam ne yàlla da ko araamal sa jigéen yow góor mu daganal la ka yéen ñaar yéen a ci bokk bu ngeen di parcourir alquran di nga gis benn laaya ba nga xam ne nee nañ sax nësa xël nañu ko mais yàlla dafa wax ci laaya bi ne njaalookat bu góor bi na sëy ak njaalookat bu jigéen bi ñoom ñaar la wax ñoo yem kon ñoom ñaar ñoo war a sëy si mariage ku sell ki nag mu ne na sëy ak ki nga xam ne ku sell la kon njaaloo est-ce que si góor ku jigéen kese la bon déedéet mais ni société sénégalaise nan lañ koy atte ku góor moom garaawul amul benn problème mais ku jigéen ki nag moom mooy nekk ci laxatu si ay ruq ak lu nekk mu fay dugg mais ku góor ki moom day doon nii mu mel ni deful dara te atte bi ñoom ñaar ñoo ci bokk yem njaaloo baaxul ci góor baaxul ci jigéen yow mi ko def ni ku jigéen ki ni ñuy fëkkee ak ngëmam yow ku góor itam noonu la ñuy fëkkee sa ngëm yow mi ko def ba dee te tuuboo li yàlla ëllëg di fule sa mbugal noonu itamit la koy defee ku góor ki comme ku jigéen ki yéen a bokk atte bi kon ku góor bu la société bi nax ba nga yaakaar ne yooyu garaawul ñu xëy rek naan jigéen ñi nangam ak nangam te fekk ñun sa la ñu bokk mooy la ma doon wax keroog rek bu ñu xëyee naan jigéen ñi dañuy jaay seen bopp dañu bon waaw ba ñuy jaay kuy jënd jaay ak jënd la ji dañoo jaay rek ñun ñooy jënd kon ça veut dire que mbonte gi bu ko kenn jiñ kenn ñun ñëpp nous sommes en quelque sorte responsables ngeen baal ma ci kàddu yu waaxit dafa wax naa alhamdulilah rabbil alamin